bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen jaajëfal tey nag te leen a bëgg a laabiire secret boo xamante ni ci wërsëg lay dox ci alal ci ubbeeku wax nañ ne secret bi kenn du ko jëfandikoo mukk te suñ borom dénku la alal wax nañ ne sax bu fekkee ne danga ko nar a jëfandikoo te doomu alal suñ borom day dogal ne doo ko mën a jëfandikoo ndax secret bi lu wér la loo xamante képp koo jëfandikoo suñu borom dina ko dénk wërsëgu yaatu woo xamante ni dina mënal boppam mënal ay mbokkam mënal ñeneen ak ñeneen ñu dul moom te bu ko xasee jëfandikoo kenn dootu ko dimbali moom mooy dimbalee suñu borom dina ko jox wërsëgu yaatu woo xamante ni ba dina ci denc lu bari loo xamante di ko yittewoo ndax wërsëgu yaatu waaye nag ndax nit ñi suñu borom dana la defal tawfiix ba nga mën koo jëfandikoo foofu la mbir mu nekk ndax képp koo xam ne ni boo ko jëfandikoo doo gis yàlla du def ci yow tawfiix ba nga mën koo jëfandikoo balaa loolu nag képp ko bëgg a def loolu listixaar bismillah képp ku bu soxla jaaro bi nga xamante ne ci wërsëg lay dox ak bayre ak kaaraange ba rek ndomba gi ngeen di jàkkaarloog mooy ndomba ak bayre bukki bi ñu bari moom xam nañ ko jëruñu ci yaatal ñaareel bi tamit ñi nga xamante ne dañoo amee faru rab wala cet wala yaakaar muy tas wala ay liggéey wala ay gàllankoor wala jafe-jafe yu bari yu nekk seen yaram bitil bii ngay sangoo 3 fan rek mu raxas sa yaram bam set di leen faral di raxas seen yaram bam set incha allah ba tey ki nga xam ne dafa am rab ba rab bi di ko def loolu nekk di ko daan loo wala mu koy duggaloo ci yoo xamante bu pare rëcc rek la ci jëlee foo sa bopp gi ci mel ne alal du mën a taxaw ci sa loxo yu mel noonu népp sunguf si moo koy dindi incha allah kon nag ñu ñëw ci secret bi incha allah secret bi da ngay bind Faatixatul Kitaab 77 fois bind sooratu Yaasin 41 sooratul Waaqi'a 99 dafa bari nag waaye nag noonu la ko jare 99 wallahu xayru raasixiina 12000 inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin 12000 wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasibu 12000 sooratul Muzammil bind ko 41 sooratul Qaari'a bind ko 77 fois boo paree nga bind sooratu Xuraysin 77 fois lii na nga koy tëjee yallaahu yaa latiifu yaa saadiqu yaa xayu yaa qayuumu yaa muuminu yaa muhayminu yaa rasaaqu yaa fattaaxu yaa wahaabu yaa salaamu yaa xaliimu 77 fois lii képp koo xamante ne bind nga ko def ko cangaay sangoo ko 41 jours suñ borom dañ la dénk wërsëg woo xamante ni yaay dimbali mais kenn doot la dimbali jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Talamul Asrar